jaajëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey la woon 4 avril feetu indépendance lamb ji jeex na Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers 2 daan na ko ñu dem VAR ñëw ñu confirmer victoire Lac de Guiers numéro 2 ñuy naan Ada Fass di courage Lac de Guiers numéro 2 félicitation lamb ngi noonu mbokk ñu nuyu waa réew mi ak waa bitim réew bu baax ku ci mel ni son frère Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi lay nuyu baax di la siyaar waaye Galso 94 borom mafia bu dëgër bi njool mi maa ngi lay béggee bu baax a baax Aliou borom Ramdan Kuti tey nag sama ñaw bi daa tardé tey moom Aliou kontaanu ma sama nijaay Moustapha Ndiaye maa ngi lay béggee mais Aliou noonu la da nga ko doon matale chaque jour maa ngi lay béggee ku ci mel ne Moustapha Ndiaye Serigne Ndour ceddo bu mag bi waaye góor gi ci ruq bi maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax gars yi boo limee da ngay juum gars yi Lac de Guiers Ada Fass lamb ji jeex na léegi nii fi mu ne nii lu waay doon wax war nañ koo andiwaat parce que man li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat ñoom ñaar su meeku nañ gis nañ ñaari état de forme yi Ada nag jekk na am na abdominaux tànk yi dagg na tuuti waaye man sama xalaat bu gàtt tous les débuts li ma waxoon moom laay waxaat doole ji des na pour man ci Lac de Guiers numéro 2 boo amee Lac de Guiers pour man Ada Fass li nga andi woon contre guy gi gis nga contre guy gi da nga def ñàbb yokk mais loolu da nga cee war a na dolli xëy na nag nan laa ko mën a waxee parce que mbetteel am na li tax mbetteel am na mooy ni nga doon waajee 4 avril bi xamoo woon di nga bëre wala doo bëre Lac de Guiers xamutoon dina bëre wala du bëre mais nag ak lu ci mën di xew da ngaa war a entraîner def ñàbb xam ne combat bii nga jël moo lay dugal ci VIP yi moo lay dugal ci millions yu bëri waroo ko na sàggane dégg naa nag am ku ma wax ne ma dafa am benn blessure ci tànk xaw ma soog la defoon ci oto mais man loolu leeru ma parce que nag man lu ma maîtriser laay wax arbitre bi sifflé na Lac de Guiers cadré na ko Ada Fass dem na ci saako yi Lac de Guiers dox na ci kawam di ko jam Ada fay ba ci yàgg Ada dëggal boppam mépp Lac de Guiers taxaw ñu continuer demaat ci saako yi Lac de Guiers tànc ko déclenché Ada mébaat ko juyal ak moom na coppet tànk ba bëre bu set wicc moo tax nee naa la Ada Fass day am lecture de combat bu la bëggee song boo dee xeexkat moytu ko parce que daa mën a song nee na coppet sa tànk jéem laa tegal sees antuwul mu dawal loxo ba ca devanture ba jàpp sa ngemb bi mu jàppee sa ngembe mbii jëla nga dem mu yóotu la ca xabal dàq la bi mu ko dàqee Lac de Guiers dafa rasu ràcc mu dàq ko ca xabal mu bañ mu yëg ko xatar bi mu bañ mu andiwaat ko di ko tegal sees mais Ada bi mu koy tegal sees Lac de Guiers a ngi ci biiram mi ngi ci biir intérieur am bu ko tegalee sees bu ko wéeroo poids Ada dafa rocceeku daal di teg fees jéem a jàllale Lac de Guiers léegi arbitre bi sifflé ñu dem VAR ñu ñëw ñu jox Lac de Guiers numéro 2 victoire bi léegi lamb jaa ngi nii léegi nag ñu njëkk ci Ada Fass Ada li ma la doon wax rek laa lay waxaat instant yi nii défaite bi mën naa ne du dara ci yow parce que bëre nga ñëw nga teg nga ko ci aksi bëre nga mais doole moo la daan man gisuma ne lamb ji kenn jàpp nañ ci mystique moo tax affaire mystique bu ama koy wax man dama koy tege ne lamb ji doole la man chaque jour loolu laa leen di wax léegi lenn laa lay wax bu semaine bi jeexee ba nga noppalu semaine wala 10 jours nan la daggal billet Ada Fass nga dem INSEPS jéem faa def ñi ngi mois de avril nga def fa avril mai juin nga fexe ba le 15 juin wala le 20 juin nga dellu si le 20 juin boo dellu see le 20 juillet da ngay bëri ak Liss Ndiago te état de forme bii ma gis nga yor ko daanul Liss Ndiago état de forme bii ma gis daanul Liss Ndiago il fallait que nga yokku ci te yokk bi day gaaw da ngay noppalu 10 jours wala 15 jours ñu daggal la billet nga dem INSEPS boo demee INSEPS yor coach yoo xam ne doo génn amul taxawaalu amul seeti sa gaay amul dara entraîner lëlu ñëw tëdd nelaw wallahi lazim Ada Fass bu amee doole ji VIP yi am bu amee doole wallahi lazim lu mu amul ci làmb ci moom la parce que mën na bëre am na fit am na lecture de combat te am na mbooloo mais Ada luy problème bi demal nga entraîner ji sa waay demal nga entraîner ji il fallait que nga rey sa bopp masse bii nga yor nii non bii àggul ci VIP yi dafa am benn masse boo xamante bi nii bu fekkee ne da ngay dugg cour d'écran da nga koy yor pour mën leen a tenir bu ko defee duñ la mën a daan gis nga Siteu bi mu duggee ci VIP yi day yokk ba gars yi kenn du ko ci ëpp doole comme ci daanu doo ko daan wala par avertissement nga koy daane te Ada dugg nga ci VIP yi entrée sa diggante ak Lac de Guiers mais normalement war ngaa mën a andi état bu rëy bu fekkee ne andi nga 120 kilos wala 115 kilos wala 125 kilos wallahi laasim bi nga ne coppet tànku Lac de Guiers bi laxasu ci ndigali
boo ko daqee plaqué mu bañ boo ko wéylee boo ko tegalee sees day daanu parce que am nga bëre bi mais bëre doole moo koy def kon nag góorgóorlu waatal lii du dara tey boo xoolee stade bi ni nga ko def walaay wane nga ne yaay borom Dakar boo xoolee stade bi ni nga ko def wane na la yaay rabu dëkk bi wane na ne yaay Jal Diop Sangomar waaye nag ki daan kan la félicitation Lac de Guiers gars yi dama bëggoon lu waay waxoon mu dellu ci yéen ne du bëre du xeex day niil tey nan la def arbitre bi mu sifflé dox na ci kaw Ada Fass géré ko Ada dem gauche mu géré ko Ada dem droite mu géré ko sës ko ci saaku yi Ada na coppet tànkam mu continuer ci tànk bi bëre ak moom Ada laxasu ndigal yi wéyale ko mu bëre ak moom Ada lon ko caxabal dàq ko mu dindi caxabal bi ràcc Ada tegal ko fee 16 mu dóor ko épaule déposé ko mu teg fes kon gars yi lu ngeen di wax Lac de Guiers ba pare dégg naa jël na ci biyem ci reliquat am ay billet valeur xaw ma ñaata million jënd ko ay billet te billet yi 5000 la mu dem ne say supporter defal naa leen ko 3000 xaw ma 2000 kon nag supporter yi yéen a deseel Lac de Guiers numéro 2 waaye Lac de Guiers deseelu leen parce que bëreel na leen daanal na leen jënd na ay billet jox na leen léegi nag wax dëgg yàlla kenn du la toggal añ yakkal la taajal la tibbal la sàqamin la loolu amut fenn sa waay génn leen ngeen supporter Lac de Guiers ba pare autorité géejawaay génn leen ngeen jàppale Lac de Guiers mbër la dafa nekk ci biir làmb génn leen ngeen jàppale ko géejawaay la dëkk am fa titre foncier comme ni ko fa ay mbër amee génn leen ngeen jàppale ko seen doomu gox la ba mu duggee ci làmb ba tey mbër mosu koo jàpp daan ko wëlbit gàng ba toog ci kawam lan mooy problème bi daan ngeen bëgg bu daanu day niil defet ngeen bañ te andi lu leen defet génn leen ngeen jàppale ko mobilisation duy côté ba mu fees dell mooy tax mu bëreeg Modou Lo mooy tax rëg-rëg Boy Niang ku fa daan mu bëree waat ak yow mooy tax mu bëreeg Tapha Tine te bu dee Tapha Tine da koy may revanche bu dee Boy Niang da koy may revanche rëg-rëg bu daanee mook Lac de Guiers combat la Modou Lo bu fekkee ne pare na pour Lac de Guiers pare na pour moom Franc Eumeu Sène bu dee Franc daan mook Lac de Guiers combat la bu dee Eumeu Sène a daan Eumeu Sène ay xool parce que bëri nañ 3 fois ku ne daan na sa morom benn niil nan benn man daal lii laa gis di kontaan ci yéen bu baax di jaajëfalaat Alaaji Makan Mbeng di ko ñaanal aussi tamit ci journée bi yëpp parce que wax dëgg yàlla neexut lii ma gis nii bu dee mooy continuer dina am promoteur yu bëri yoo xam ne déwén duñ tëgg lii ma gis nii bu dakkut déwén promoteur yu bëri duñ tëgg fii may waxee yéen 18h36 fekk lamb ji jeex na ba ñëpp ñibbi ci ay combat yu ndaw wax dëgg yàlla bu dakkut du baax ci promoteur yu ndaw de promoteur yu mag yi nag am nañ ay sponsor waaye lu ci mën di xew mi ngi noonu bàyyi nañ ko seen loxo njaga ñaa ngi noonu El Capo doomu Serigne Modou ñaaji maa ngi koy bëggee bu baax Grand Sal Ndiir bu Paku Lambaay maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay mbokk yi di kontaan ci yéen roog jaajëf waay ci kanam xaar leen lambaloog gaay xaar leen lambaloog Lac de Guiers ngoog ay ca lambaloog Abou Sefa ban heure moo jot mun ata lamb ji respecté nañ consigne yi Ada Fass a ngi nii pare na 18h05 minutes 18h05 minutes waaw ñi ngi xool grand combat bi grand combat Ada Fass ak Lac de Guiers Lac de Guiers numéro 2 waaw moo dugg ci lamb 25 décembre 2004 dëgg la boobaak léegi am na fi fukki ndam ak juróom waaw wala bu ma juumul mu tegal tuuti daan ay champion daan Boy Niang daan Siteu daan Eumeu Sène daan Tapha Tine daan Papa Sow daan Tafa Gueye daan Yékini ndeysaan daan Mansour Diop daan Khadim Diallo daan Batika daan Babacar Diallo daan Nees daan Sos ndeysaan Modou Lo daan na ko benn yoon ñu niil benn Eumeu Sène daan na ko benn ñu niil ñaar waay combat baa ngi nii Ada Fass moo dugg ci lamb 2017 bëre fi 15 combats am ci 3 défaites moo daan Yiri 2 moo daan Farou Jar daan Ardo daan Dorma daan Raoul Kara daan Caatu Ngewel daan Bébé Bismi daan Tafa Mbër daan Koli Fay daan Jokkel daan Sos daan xale bi nga xam ne mooy guy gi waaye Sarko ko daan ak Caatu Baay Paate ak Ondu la Ful 3 défaites la am Lac de Guiers ñaari défaites Ada 0 nil Lac de Guiers ñaari nil ak benn sans verdict arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ
tey dimanche 4 avril 2025 fête indépendance organisée par Makan Mbeng lamb jaa ngi noonu. lambalo. naa la wax loolu wu wa dem na këng waxi mag dem dañ taal. bàgg war mbaam. lu waay doon jaay léegi mu lamb. Ada nag newoon na ko tey ngay xam. la de guerre na ko duma ku lay arrièreal. léegi arbitre ay waay sax mbokk yi arbitre sifflé na la de guerre am na lu mu dagg. Ada déplacé wu na. Ada jiital droite la de guerre jiital gauche. Ada ngi ñëw. ci combat bi la de guerre. boo dee xool nag ëppante nan lat moo ëpp. lat moo ëpp waaw. lat a ngi ñëw ci kawam. lat waxal na ko man la général damay ñëw sa kaw laa jëm si. waaw ñëwaat na kay. waaw doxaat pa ñëw kay lii la de. waaw doxaat pa ñëw. Ada arrière. non doxaat pa ñëw rek. doxaat pa ñëw rek mooy wax ji mooy jeexal lamb ji. kese. amul arrière amul seqi tànk. saan gaa yaa ngi naxante. la dëgër jiital gauche wan ñu ginnaaw écrit wàllu Ada Fass. looy def na leer. Fass benno. Ada na moytu. wala da ngeen seere mën ko door kuure. ndax jël coup day am. waaw mën na ndax dugg génn kàddaa day am. ndax wër ndomba day am. Ada ngay ndax droit ñu jël la day am. da ngay naxante. ndax xar géppeñ day am. sa droite buy jug Ada ñëw day am. ay Galso 94. ay waay ndeysaan sa waa ji. sama waa ji maa ngi koy bëgge. Abdou Tall bu xarañ loo Serigne Ndour foo féete. Ada Fass la de guerre ba léegi. Ada Fass la de guerre góor gi suratu foo féete ana Aliou Ramdan ku dul sama waa ji. sama gaa yoon sax la bu ma leen. ndeysaan. ba dem na kon. waxi mag dem dañ tàlli. waay lu waay doon jaay tey mu lamb. bàgg war mbaam. waa kër Ada Fass nee nañ nem. ana sama waa dëkk. sama yaram daw na. waa Lambaye Bawol waa Njeng. kër Abdou Thialène. wérante kat yi si lamb ji. waalo yi nee nañ nem. grand place yi. seen ñaari doom ay bëre. billahi wallahi. lat meb na. Géejawaay Fass. Ada ak Lac. histoire lamb lu yàgg na. Lac ak xale ba. la de guerre ak xale ba. Leewtoo. waaw xàcc ko gauche door ko droite mu génn. la de guerre yow meb na. waaw bu génnul nga am ko. jokkaas na. ko gauche tugal droite. ah. da koy appel gauche tugal droite. waaw bu demul mu dal. bu génnee saako yi mu am bénéfice. bu dalu dina la songu de. bu daloo buy dal muy génn. Ada la mën a song. fee mën nañ faa def la de guerre lu mu xamul. waaw gauche la koy appel. gauche. waaw Ada mooy loolu. gauche. Ada mooyul gauche bi. Ada jàng na taxawaay de. la de guerre Ada Fass. la de guerre Ada Fass ndeysaan. arbitre nee na Ada taxawal bëre. sama yaram taw na Ada ngi ñëw. Ada meb na. Ada ngi ñëw. mbaa du daje coup. Ada ngi ñëw. Lac ñam na. Ada ngi ñëw. Ada ngi gëtt. cey Ada. cey Ada Fass. Ada koy liir. cey Lac de Guiers. cey Lac de Guiers cey Ada Fass. meb song sa tànk yi. Ada nga koy yuxu mi ngi naan koy Ada nga koy yuxu. tey combat bi. mais man nag li ma jaaxal mooy saa yu la de guerre jàppee loxo yi. su fàqee Ada Fass day rës lu bëri. la de guerre daal bu ngeen jàppante am na fàq boo xam ne bu la ko fàqee. boo amul doole dëgg di nga def kàddaa wala di nga suur. Ada Fass tamit ku ko daw jël dàqi ko. boo ko ëpp doole dëgg dina la tëgg mbot. dugg ba àgg moo ko arrangé Ada. Ada jàpp ngemb la de guerre moo ko arrangé. dëgg la. la de guerre xañ ngemb Ada Fass xeex ak moom même buñ songo mu intercepté ko dóor ko ku xañ ko ngemb looloo ko arrangé. dëgg la. la sës na ko ca saako ya. waaw. mais lan li muy bëri lii la bëri ah. mais nag. mais nag mu Anta. waaw. su ma doon arbitre bi damay soufflé de Ada bëriwul de. non du ma sifflé ma doon arbitre bu ma doon la de guerre dama koy pressé fii nga bëre baa nga génn saako jël avertissement. avertissement Ada Fass pour mu taxaw. mais Ada mi ngi ci digg géew bi génn ko. mais fuñ ko cadré day jóge fi mu ne. waaw bu jógee fi mu nekk. bëre du am mu jël avertissement. buy de waaw kay bu jëlul avertissement du dëkkal. Lac moo ko war a ensonné. mu song wala mu génn. bu ensonné lu ne te Lac day sóor ensonné booy bi sàcc ko. waaw. dëgg la. booy bi lu mu sàcc lay woon. door na ko Lac door na ko droit jàppal tànk ba jàppal tànk ba plaqué doole jàppante nan. plaqué ba. lay la Ada ak Lac. kii du ko daan. caxabal na ko doole nañ ko sàgg tegal na ko seen. du ko si daan. Lac de Guiers daan na Ada Fass. du ko si daan. Lac de Guiers 2 daan na Ada Fass. wala ñu déglu arbitre. doole. Lac de Guiers 2 bu ma juumul. doole. Lac de Guiers 2 bu ma juumul.
dañuy dem VAR dañuy dem VAR jarul VAR dañuy dem VAR mu daan te lii jarul VAR ay waay Samba Lac de Guiers daan na Ada Fass hop jëlal loolu Lac de Guiers a ngi noonu Lac de Guiers Ada Fass mais nag Ada borom jom la hop door na fa ñaari caxabal